mbokk internet yi ñu ngi leen di bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy kan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vraiment c'est très important. xibaar yi ñu tàmbaleek ak li nga xam ne mooy 17e journée bu Ligue 2 bi jeexal nañ seen ay jowante sa dimanche kon ñu ñëwaat ci jàpp leen ASELM NGB dañu témboo 0 bi partout de même que Amitié ak waa Ñambour waaye dug mooy fekk ci jëngalam la ju ASEL de Rufisque daan ko benn bal ci dara ñi ngi fësal ca classement bu waaye daan da Thiès mooy lead avec 33 points Oslo FA di deuxième avec 29 points championnat bi bu fi yemoon Thiès FC ak waa Demba Diop ñooy dem ca la nga xam ne mooy national 1 bi ek ci national 1 boobee ñu àddu ci ndax jàpp leen club bi mooy Jolof Olympique club ñoom kat fësal nañ ne yéeg nañ ca la nga xam ne mooy national 1 bi ñoom pour rappel régional lañ bawoo kat ñu yéeg ci national 2 bi voilà nag parcours sans faute ak seeni ndam yu bëri lool kon ñu félicité leen bu baax a baax ñi ngi fësal ci li nga xam mooy jeux africains yi suñ gaynde jigéen dañuy mujj lajj nag face au Ghanéens voilà ñu dal leen ñetti bal ci benn wi sport mi ngi fësal nag voilà dañoo def ay erreur yu bëri ci wàllum défense ba tax naka logiquement la ñu daanoo voilà foofee ci Accra waaye ñoom voilà am nañ possibilité na gagné la nga xam ne mooy ñetteelu place bi waaye cette fois-ci face aux Ougandaises et que ñu ngi fësal kat ne Brahim Diaz yegg na foofee ci Maroc jàpp leen ginnaaw gi kat ba mu yeggee foofee kat mi ngi jaajëfal bu baax nga xam ne moom mooy roi Mohamed VI ak peuple marocain bi seen cofeel ak seen dimbal bi def nañ ko ci moom ba tax dina def lu mën ci biir terrain bi pour le Maroc et que ñu ngi fësal lu leen Messi moom kat voilà dina uute seen match xaritoo ñu war amal contre Salvador ak Costa Rica li ko war a mooy que moom dafa amay gaañu bu ndaw ba tax du jël benn risque naan dañ koy dugal Antoine Griezmann aussi dina wuute ñaari match waa France jàpp leen bu baax ndax kat moom aussi liñ fësal mooy que amee na gaañu jàpp leen nag ci au moins 84 derniers match équipe nationale France yëpp la fekkee kon ñu ngi fësal vraiment benn légende Thierry Henry mu nekkat ci ndogal bi am na Real def na ko naan kat dafay gàttal ay jouram lu ñeen may benn yoon ñu dem ci la nga xam ne mooy jeux olympiques yi jàpp leen bu baax bu balaa nag mu ne naam lu metti la nag voilà ginnaaw gi bañ jotee mail boobee kat di fësal ne bàyyi ñu seen benn jour ñuy doxal waaye ñoom nag dina jéem a xool ba xam yan mooy la ñuy def bu ko defee kat voilà ñu trouver solution naam dina xaw a jafe lool ek ñu ngi fësal ki nga mooy Toni Kroos delluwaat na ci Allemagne ginnaaw gi ñetti at ba mu tekkee ay godasam défenseur Arsenal bi mooy Gabriel jàpp leen bu baax kon équipe nationale brésilien bi dañ ko génne seen ab liste li ko waral nag mooy que dafa amee gaañu ek jàpp leen défenseur de la Juventus bi mooy Brema moom moo koy mujj utu de même que Darwin Núñez kat jàpp leen l'international uruguayen boobee aussi voilà pour des problèmes physiques nag ba tax na kat voilà nag du mën a doxal ak PM boobee et que Thomas Partey même chose moom kat li mu fësal mooy que PM boobee di gën a naam voilà moom wér na peng mën a doxal waaye kat nañ ko bàyyi mu concentré au club am boobee bu ko defee kat voilà mu gën a nekkaat ci forme mën a ñëw ak waa Arsenal doxal. mi ngi ciy dile mooy que voilà tànneef bi dina xaw a jafe lool pour moom joueur bu Rangers Glasgow bi nga xam ne kat moom mooy Baba Mohamed Diomandé jàpp leen benn militaire bu 22 ans la liñ fësal mooy que U23 waa Côte d'Ivoire woolu nañ ko waaye à cette même occasion aussi waa Ghana dañoo def seen liste aussi boole ko ci ndax kat liñ fësal mooy que moom naam ivoirien la waaye Ghana la amale la nga xam ne moom mooy formation ci académie benn mooy Dream jàpp leen kon voilà dinañ xam ba xam fu waneti mu ci gëtam ñu xam lan moom mooy réponse am dans les prochains jours Vladimir Petkovic bi ngeen moom mooy coach su foofee ci Algérie waxtaan na lu yàgg lool ak nga xam mooy Riyad Mahrez et que voilà ci ay kàddoom nag jàpp na ne voilà pour l'instant kat newul en forme pour revenir voilà en sélection ba tax na ko may kat temps mu xalaat ba lan mooy doon ëllëgam ak les Fenech Marco Cucurella appelé nañ ko nag en équipe nationale espagnole pour remplacer ka nga xam ne moom mooy Gaya moom mi nga xam ne vraiment nag toogoon na lu yàgg ay gaañu voilà sonaloon ko lool waaye ginnaaw gi bu mu ñëwaatee jiwante mi wane lu mu cay façon les et que sax mu jot lakk jaax ya woowaat nañ ko avec la Roja su patee Atlético Madrid voilà nag dañoo vandaliser ki nga xam ne moom mooy maillot bu João Félix ginnaaw gi ba mu delluwaatee ndax kat demam boobee neexu leen dara waaye kat ka nga xam ne mooy Félix voilà pour répondre leen dafa lakk caax ya ek moom meer mooy João Félix mu ne nag fan si Atlético Madrid xamul ba xam lan moo kat xew foofee lan mooy war ñuy doxee nu ni mel. kon moom bët bi gan moom la ngay xoole mooy ku soxor ki mooy que voilà nag voilà tekkiwul dara ci club ba ginnaaw gi mu jënd ay koppar yu war jëlee ay koppar yu takku kat jënd ko waaye kat voilà nag mu am problème ak nga xam ne mooy Simeone waaye kii nga xam ne kat mooy Xavi jàpp na ci kàddoom nag mu ne nag
ñoom ñi ngi à 8 points du Real de Madrid ba tax na kat vraiment le rêve est permis ñoom kat dinañ def le tout kat pour remporter la nga xam ne mooy Liga eSport bi. João Félix Pepe da daan wax nag voilà gis naa la nga doxal ci Real de Madrid waaye moom la mu ko daan répondre mooy que man Barça dong laa gis et que voilà nag loolee la mébétoon voilà à son jeune âge et que nag kontaan na lool ci Barça bu ko la ba kontaan na lool di doxal foofee ca Barça et que nag lu ci mën ni Benfica aussi bëggoon na ko waaye club bi nga xam ne am na cofe lool ci moom Fenerbahçe nee nañ kat voilà buñ mayul kat dinañ génn ci championnat turc bi nga xam ne kenn xamatul lu muy ndurool joueurs yi sax amatuñu benn sécurité loolee dafay waral nag joonte bien moo doon doo ci Fenerbahçe ak Trabzonspor Fenerbahçe gagné su patee amul luñ def lu wàcc ca terrain ba di jàmmarloo ak joueurs yu waa Fenerbahçe ku ci mën ni Batshuayi l'international belge boobee moom aussi voilà nag mu faire face ak supporter wala boog ak ay supporter ñu xeex ak ñoom xeex bu metti waaye dañuy mujj encadré yóbbu leen ca Versailles kon championnat Turquie boobee ginnaaw gi bañ attaqué arbitre cette fois-ci kat jour yi lañ ci teg pour ainsi que voilà championnat boobee nañ ko wax waaye amul benn sécurité yeneen supporters yi nga xam ne voilà ñu ngi foofee ci stadium de la Beaujoire mooy que supporter nante yooyee dañoo utiliser la nga xam ne kat dañ koy tere mooy que wàllum fumigène ba tax na kat fumigène bu ñu utiliser voilà dinañ leen ko amende ba tax na voilà fumigène ñu koy xayma ci bu ci nekk 1500 euros ba tax au total dinañ fay 421 500 euros comme amende. joueurs yi yam ñoo dàq dugal foofee ca Paris Saint-Germain voilà du keneen ku du Kylian Mbappé avec 250 buts kay deuxième muy Edinson Cavani avec 200 buts ca classement bu Ligue 1 it bi mooy que Paris mooy leader avec 59 points Brest bi nga ci yoon bu baax pour joxante Ligue des Champions mooy deuxième avec 47 points mais à 1 point de Monaco bi nga xam ne mooy troisième. Bayern nag nee nañ noppee nañ jaay ka nga xam ne moom mooy Kimmich bu ñu soxandikoo ci Pretty Goal et que nag jàpp leen club yi nga xam ne ñu ci ginnaawam nag mooy que juróom lañ mooy que Man City Liverpool Arsenal Real de Madrid wala boog FC Barcelone benn Suède wala jàpp leen tur bi bu baax muy yoo ci Victor Gyökeres moom kat am na 36 buts am 14 passes décisives ci toute compétition confondue yi mu doxal pour ainsi que voilà nag jour ba Sporting boobee xam naa mercato bi nga xam ne voilà mooy mercato d'été club yi kat dinañ nekk ci ginnaawam pour mën koo dalal nag pour mën dugal loolu la Erik ten Hag mu ne nag am na yàqin kat équipe bi nga xam ne am na ko ëllëg bu rafet kat wala boog njort bu rafet lay am ci club boobee di Manchester United ndax am na joueurs yi nga xam ne voilà wone nañ seen bopp bu baax a baax face aux Reds de Liverpool et que Pochettino aussi noonee la àddoo mu nekk ñoom dañuy tabax benn équipe bi nga xam ne voilà nag foofee ci Chelsea voilà nag 9 mois ci ginnaaw bu ñuy xoolaat voilà ak li xew léegi voilà am na coppite bu baax ndax bii mooy ñaareelu yoon ñuy delluwaat foofee ci Wembley di doxal ginnaaw gi Carabao Cup bi Igor Tudor moom kat yegg na foofee ci Lazio moom mooy doon coach bu bees foofee comme ni nga ko fasee mooy remplacer Mario Sarri bém dafa démissionné. PDG bu Inter bi moom mooy Marotta mu nekk dañoo bëgg a wéyale ak seen coach bi mooy Simone Inzaghi voilà nag bëgg na nga xaatimal contrat buy dem ba 2028 ak ki nga xam mooy Lautaro Martinez voilà jàppale aussi ñoom aussi ñi ngi def ay jéego pour mën ko xaatimal contrat ki nga xam ne mooy Tuchel nag moom naam jënd nañ ka nga xam ne mooy Brian Saragossa waaye moom meen mooy le technicien allemand kat bugg ko benn yoon kat style am na mu ngi doxee neexu ko ba tax na kat gisagoo leen ko mu doxal naam amee woon na gaañu waaye ki nga xam ne mooy Tuchel kat voilà bu la singile kat voilà doo doxal ci équipe am on se rappelle ba mu ne woon foofee ca Dortmund ku ci mën ne ki nga xam ne mooy Isak l'international suédois boobee voilà naam amoon na talent waaye voilà bokkoon ci ay plan wam mi ngi def liggéey bu mu ci ay moom meen mooy Youssouf Dabo jàpp leen bu baax nag ak clubam boobee di Azam FC ñu def lu rëy ndax club bi nga xam ne mooy Young Leaders ñoom gën nañ leen daan jàpp leen juróom benn at a ngi ni mënuñu am ndam seen kaw waaye moom meen mooy Youssouf Dabo ak clubam boobee am nañ ndam ñu daan ñaari bal ci benn loolee di leen may ñu toogande ci ñaareelu place bi nag à 5 points du leader bi nga xam ne mooy Young comme niñ ko fasee ci kayitu xibaar ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson mi ngi wéyee di lakk caaxi nag ginnaaw gi ba mu delluwaatee foofu ci Chelsea après la CAN ñeenti but mu amal ñaari passe décisive et que buñ boole lépp rappel ci saison bi am na fukki but ak ñaar. ñu àddu suñ gaynde yem ne dugg nañu regroupement et que ki nga xam mooy Aliou Cissé nag mu ne ndawam yooyee kontaan nañ lool kat voilà di travail bu ko defee kat. ñu jublu ci leer mooy éliminatoire bu mondial bi nga xam ne au mois de juin lañ ko war a tàmbali kon amuñu beneen date ci diggante bi
ba tax na ci date boobee c'est le moment idéal voilà ñu tester kat les nouveaux joueurs comme ni ko fësalee kon voilà ça sera baptême de feu comme ni ko Wii Sport fësalee mooy que ñu sélectionné ko ci mel ni Mikayil Ngor Faye Rassoul Ndiaye Arouna Sangaté Habib Diarra ak ka nga xam ne kat moom mooy Amara Diouf le joueur de Génération Foot ñu desandi ci moom mi nga xam ne voilà nag kenn mooy Gandul mu ne kat Amara Diouf ku ñu waroon woola bu yàgg ci tanière mais bon voilà nag ka nga mooy Aliou Cissé moo def tànneefam waaye cette fois ci voilà woolu nañ ko moom mel mooy Amara Diouf mu yëkkati kaddu mu ne voilà loolee lu mu yàgg préparé la ndax moom moo jël ndogal ne voilà dafay doon footballeur ci catégorie yëpp voilà nag wane na boppam bu baax a baax benn footballeur la bi nga am na capacité bi nga xam ne mën na ko may mu adapté bu baax a baax ci équipe bi nga xam ne wóolu nañ ko mooy équipe A bi. kon ci kàddu mu nekkat benn étape bu am solo la kat voilà mën na nga wax ci carrière am ba tax na kat moom voilà dina ñëw nag wane la nga xam ne kat mooy talentam ci tanière bi kon ñu ñaana ko voilà nag mu wane boppam kon xibaar boobee kat koy taataane ci GFTV kon gaañ yemale foofee xibaar ci leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.